aar yàlla da lay aar Papa Mbaye Madiaga. Sénégal asalaamaaleykum àdduna asalaamaaleykum monde entier tey nag kun gis fi ñu nekk nii rek ko xam ne ñi ngi ci dëkk bu mag ñu koy wax Mbour géej tey ñi ngi Mbour ñëw ci festival bu mag ñu koy wax Afro Jàmm Famara Manafa Isma ak Naago organisé ko ak Baye Fall yi nga xam ne ñu jógee ba Suisse nag nekk Suisse ñu xam ne seen dëkk jox na leen Mbour moo leen defal lu ne Mbour moo leen jox lu ne ñu ñëw nag war a dégaloo dukkal seen dëkk tey def festival bu mag danseur bu ne fecckat bu ne jógee ci àdduna bi ñu war a tey toroxal fii seytaane ñu ngi fii ci Brioche Dorée bu Mbour let's go kapi ñu dem Afro Jàmm tey fii wàcc allez-y.
ñaanal gudd fan ak wér ak wérle ñaanal ko dal ak bañ a fuy ak bañ a jóg yàlla na ko yàlla defal jàmm doom ju baax doom ju yore waajuram yërëm ay rakkam lu mu am bokk koog doomu aadama maa ngi koy ñaanal daal si kaw si kanam su nekkee ñaanu waajur dina dal doom da ñaanal naa ko si kaw si kanam sama xol sedd na guy bàyyiwuma benn yoon ku ma gis nga xam ne na bàyyiwuma kon boog doom ju baax bu yërëm ay rakkam waaw. xam nañ ci dara parce que gis nañ ni tout le temps da lay dugal statut di wax yow yaay sëriñam yow loo koy wax ak ban conseil nga koy conseillé. man dama koy ne àdduna gudd na gàtt na nit ki doo am ba bew doo am ba fàtte say nitu démb loolu rek laa ko ñeegal ku la mot mag nga jox ko cër ku la mot rakk nga yërëm ko loo am nga bokk ko ak doomu aadama yi mag boo taseel loo am nga jox ko maye du tax kenn ñàkk ku ñàkk rek da ngaa war a ñàkk waaye maye du tax kenn ñàkk loo war a am si àdduna da nga koy am te du tee nga maye loolu rek laa koy conseillé waaw. jërëjëf yaa booy kontaan. waaw li waral sama teewaay tey mooy yaayam ji ñoo dëkk Malicounda yaayam bi maa moom ñoo maase ñoo ko wandoo mais doom ji dafa neex a jur xam nga doom bu neexee jur yaayam donc du ko defee il faut mu bokk séddoo koog nit ñi bu amoon neneen nu mu demee ñu bàyyi koog yaayam rek mais dafa nekk doom joo xam ne ñëpp ko bëgg a jur looloo waral sama teewaay tey waaw. loo koy wax. waaw li ma koy wax mooy fu mu teg tànkam baax na li ma gis léegi ñëw présenté ko nii yóbbu lu ñu waa Sorano yóbbu ñu leen dara nag waaw maa wax loolu musique bi neex na kora bi accordé na lépp jaar na way bi jaar na macha allah chorégraphie jaar na man daal dama kontaan dama ne jaratul ñuy wuteeti Dakar lenn li ñuy wuti Dakar lépp a ngi fi jeex. jërëjëf yaa booy kontaan. tey nag kii nag mooy doomu nday Famara kii ña fa bokk ci nga xam ne ñoom ñoo organiser festival bi muy Naago sama waa ji maa ngi lay ziar. waaw doo lay ziar frère. looy wax ci festival bi ak lan moo tax xalaat bi nu mu idée bi nu mu ñëwee. waa xalaat bi jàmm la rek ak suñu gaay yi Famara nag mooy lépp moom lañ jiital moom moo xam bagage yi ñu ne ñuy ñëw rek accompagner ko. voilà dëgg la mais noo gisee sa dëkk li leen Mbour defal yëpp ngeen ko koy delloo loolu la. non kontaan rek kontaan nañu wax dëgg yàlla lii lañ bëggoon màgg bay def lii suñu rakk yi ñëw participer avec ñu. yaatal yoon waaw yaatal affaire bi. voilà yow ma gën a jaajëf ko Naago kontaan nañ Baye Fall jaajëf borom festival afro jàmm mën a faa maa ngi lay ziar. maa ngi lay doon ziar baax. waaw mën nañu faa ñu ngi lay bëggee mën a faa idée
bi lu waral lii. waaye de bëgg a jàppale jeune Mbour yi rek artiste Mbour yi rek. waaw mais xam nga nit dem na Europe am li mu war a am te jàppalewul booy mais lan moo waral idée bi ak lii nii. waaw mais parce que ñun lu ñu am lu nekk aar moo ñu ko jox. loolu tax idée bi rek idée bi soriwul. parce que lépp aar la. aar moo ñu teral moo ñu defal lépp kon dañ ko koy delloo rek. waaw léegi ci festival bi après yeneen édition yi loolu lan xalaat bi lan lay ak idée bi ak loolu. lii projet la projet boo xam te dañoo bëgg a am sunu localu bopp saalu bopp moo waral lii mooy première édition bi rek ñaan na yàlla buñ koy defaat mu doon sunu saal incha allah. ok waaw bëggee mën a faa kontaan ci yow jaajëf. papa maa ngi lay ziar Thioune. waaw ndeysaan papa Demba maa ngi lay delloo ziar di la bëggee. waa Thioune di la delloo ziar Thioune lu waral sa teewaay fii tey. waaw ndeysaan dañ naan ñun artistes yi ñoo bokk ndey bokk baay. Famara nekk koo xamante ne ak ñoom Naago Seen Pape Saliou
man ak ñoom démb la tey soog a ñëw buñ ma woowee invité ma moo waral sama dérangement ak sama déplacement jóge ba Dakar daal di ñëw fekk la fi fekk fi yaay dib mi nga xam te ni mooy sunu télé di sunu compagnie ndax directeur ba di Diène Sagna danoo bokk nekk Allemagne di liggéey bu rafet mu yéene ñëpp jàmm bëgg jël aar bi yéegal ko ca kaw a kaw a kaw a kaw ba waral mu ut télé ut lépp yow it yàqoo ci dara ngay doomu ndayam di def liggéey bu nice yaay dip ca kaw ca kanam li tax ma teew. siyaar maam Bamba bëgg naa la jaajëf tuun. sant sëñ Bamba rek. jaajëf tey nag ñi ngeek international 6 Ndiaye Bakar Kodou Ndiaye maa ngi lay siyaar. maa ngi lay ziar Paco maa ngi lay ziar. ñu ngi lay bëgg wér. fii la paye ba Ndiaye lu war a sa teewaay. waaw sama teewaay li ko waral mooy Famara ak Naago ak Pape Saliou ak Isma ñu bokk nekkandoo Suisse waaw ñu xewle tey ma jóge ba Dakar ñëw ndax ñoom samay nit lañ. loolu la am waaw. nooy dundee ak ñoom Suisse. waaw dund bu rafet dañoo yàgg nag. vraiment ñu ànd di liggéeyandoo. waaw des fois ñoom ñoo am seen waar des fois ñu am suñu waar mais teewul lu ñu am dañ koy bokk. ñu ànd bu rafet ànd ngor moo waral tey lii yëpp mu rafet nii ba ñun ñu mën a jóge Dakar ñëw fii waaw. waaw ok maa ngi lay siyaar Ndiaye di la jox sa wàccuwaay. maa ngi lay bëggee yow nit ku baax di bëggee yaay di TV waaw muy jéen sama doomu ndey vraiment di ñaan affaire bi yàlla na jëm kanam. waaw jaajëf tey. fii la ëppee nag Pape. waaw lu war a sa teewaay. naas waaw gis nga ñëw ci Famara soo mu nekk sama nawla artiste ñu bokk li ñuy def mu nekk Suisse nekk nit ku baax wax dëgg yàlla daawaati jéeg ba ma xewlee sama lu mel nii dafa ñëw jógee Mbuur ñëw kon ñun bu xewlee lu mel nii ñun dañoo war a bàyyi suñu lépp ñëwal ko ndax parce que c'est la famille waaw ngéwél gi benn la waaw te dara ñaawul wax dëgg yàlla mu nekk moom tamit nit ku baax mën li muy def nekk Suisse di ko dëbbate waaw kon lu mel nii boo amee dañoo war a ñëw fekkee teewee xam nga waaw jàppale ko dooleel ko ndax parce que nit mbokkam waaw te nit ku baax la waaw. waaw sama copain mi ngi nii léegi kañ la ñuy jàkkaarloo yaay dib man ak yow ñu waxtaan ci Sweden ci aar loolu kañ lay doon. waaw léegi nag. waaw léegi loolu man loolu lii sama yëf la ndax parce que bu dul dara yaay dib sabar lii suñu yëf la ñun ñëpp ndax parce que suñu doomu nday Vieux bu bee lu mel nii waaw wax dëgg yàlla defalu ko kenn ñun la ko defal ñun ñëpp waaw du moom du man ñun ñëpp la ndax parce que lii c'est la art c'est la famille yow dama la koy yombalal waaw yow boo ko bëggee. non day am sama copain. yaa Papa Demba. lu waral teewaay bi. waaw nga bokk ak Famara nekk Sweden ak gars yi Suisse ak gars yi. la teewaay bi kon lu undu teewaay. waaw tey dañu kontaan Papa Demba di nuyu Diène di nuyu yaay di TV di la jox sa wàccuwaay yow di kontaan liñ fi fekk Mor ak Ibou Ndiaye xam Famara dafa nekk ku baax ñu nekk ak moom Suisse xam nga moom ak ñoom naagu ñoom Ismu xam bon ñooñu bu ñu wootee dañuy def déplacement ak dérangement ñëw wuy si leen bak sëñ Fallou waaw di bëggee bu baax nag Dembis waaw tey fecc dina feeñ tey waaw kon tëgg dina feeñ. fecc dina feeñ. jaajëf.
So it's magnifique pour l'enfant.
Dip TV dikk na gis télé bi nga xam ne ñun artistes yi rek ñoo ko tax a jug fu mu ñu fekk wane ñu li ñuy def interview Diène Sagna yow yaa ngi aar di def si aar te boo dee aar di def si aar yàlla dalay aar Papa Mbaye Madiaga